أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokk yi ñu ngi leen di nuyooti bu baax a baax te di leen ziyaara di amati mbégte bu baax a baax ngir fas yéene taxaw seen kanam ngir jàllale benn vidéo boo xam ne dañ ciy leeral leen ci loo xam ne mbokk yi dañ koy sàkku wala ñu gis ne nit ñi soxla nañ ko tey nag leçon bi ñuy ñëw ànd ak yéen xam naa ne du bari lool dañ ciy yaatal lool muy leçon boo xam ne benn mbokk muy wax Serigne Abdou Samad Lo suñu rak sàkkoon suñu ñu def ko comme nañ koy faral di waxee rek toujours bu fekkee ne am na vidéo bu ñu war a enregistré ñu gis ne xëy na mën naa am ñeneen soxla ko dañ koy faral def vidéo bu gën a yaatu te leeral ci li nga xamee ne lu mënta ñàkk la ci biir vidéo bi tey vidéo bi ñu ànd ak yéen mi ngi nekk li ñu woowee Camtasia 9 Camtasia 9 nag benn application la boo xamee ne dañ koy jëfandikoo ngir di ci def li ñu woowee montage vidéo waaye dañ koy jëfandikoo ngir di ci woowee dañuy def bu ñu bëggee caméra suñu écran bi nga xam ne mooy suñu machine d'ailleurs sax ñun ñii di wax ak yéen incha allah chaque jour bu ñuy def benn vidéo moom la ñuy jëfandikoo boo leen seetloo fi mu toll nii ñu ngi caméra suñu machine ngeen koy gis loolu lépp ñu ngi koy jëfandikoo di ko jaare ci vidéo bi ñu woowee Camtasia moom ko am na ñaari mbir yoo xam ne mën na ko benn mën ngaa jëfandikoo li ñu woowee montage vidéo waaye mën nga faa jëfandikoo li ñu woowee caméra sa écran pour am loo leeral wala boog loo bëgg a def te yu bëree bëri nit ñi dañ koy soxla ci yu mel noonu ñu gis ne rek am na yeneen xeetu montage vidéo yi wala boog yenn application lañ ko utiliser ci lu aju ci wàllum domaine boobu bëri na loolu buñ demee ci di ko seet dañ ci gis yu bëree bëri yoo xamee ne yëpp ci wàllum boo xoolee fii boo xoolee 10 yi nga xam ne xëy nañ ko utiliser yu bëree bëri commencé ko ci li ñu woowee Avidemix bi ñëw ci vidéo ki VSDC bi ak bi Shotcut bi ak bi nga xam ne mooy OpenShot bi yëpp ay façon la média bi yëpp ay façon la yoo xam ne dañ ko utiliser ngir di ci def la ñu woowe montage vidéo ngir ne xëy na seeni mbir da lay dimbali ci côté yu bëree bëri ba ci li ñu woowe Adobe bi nga xam ne mooy Adobe Premiere CC nga xam ne boo xoolee moo nekk nii kon kenn ku nekk rek mën ngaa wax ne am na propre application bu muy choisir ngir di def ay montage vidéo waaye nag li ma ciy wax toujours rek mooy que ni comme li ma daan wax ci Microsoft Word ba rek bañ koy jàng ma ne woon Microsoft Office moom daanaka boo ci xasee ba man benn yeneen gis yëpp daanaka da ngay complété ak di mottali waaye lu ci bari ba da nga koy xam wala toujours rek montage vidéo yi buñ ci xasee ba xam benn yeneen application yi lu ci bari ñoo koy nuru la xanaa kay dañuy wute rek fi ñuy placé li nga xam ne mooy onglet yi ak outils yi ñu faral di utiliser waaye lu ci bari ba dañ koy nurule bu ko defee nag suñu Camtasia bii nga xam ne mën nañu fas yéene ànd ak yéen tey dañoo bëgg a montage benn vidéo wala avant may dugg ci montage vidéo bi damay leeral rek li nga xam ne moom mooy ni ñuy def ba dugg ci ndax da nga am ci lañuy utiliser nii di caméra suñu écran bi dana xaw a jafe ñu duggaat ci di commencer à zéro waaye moom boo ci cliquer nii ci kawam nii mooy bii ngeen gis nii boo ci cliquer moom Camtasia bi nii boo ci cliquer ci kawam nii moo nekk nii bii mooy bii ngi bu verte bi ngeen gis boo ci cliquer automatiquement da lay indil benn mbir moo xam ne dana ci bokk li may bëgg a génn mooy lu ci mel ne ñaari yi mooy ñaari yi nii mooy que ne moom dalay laaj nan lan nga bëgg a enregistrer sa écran ndax da nga koo bëgg a enregistrer daal di jëfandikoo li nga xam ne mooy full screen bi nga xam ne day jël écran bi lépp wala boog ndax da nga ko bëgg a jëfandikoo maam xaaj nga xam ne lenn ci écran bi kese ngay jëfandikoo waaye doo jëfandikoo lépp bu ko defee nag boo ciy choisir mooy bi nga xam ne da ngay xaaj écran bi da ngay gis ne fii am na liste bu la génneel fii liste bi yow yaa tànn degré bi nga xam ne moo nga choisir pour buy caméra mu caméra sa écran bu la neexee écran bi lépp lay jël du bàyyi dara ba ci partage bi bu fekkee ne da nga koo xaaj nag moom yow yaay choisir ban côté nga bëgg muy jël loolu nga xam du jël lu côté boobu bu ko defee nag fii ngeen gis nii moom mooy caméra bi boo ko taalee booy caméra sa bopp da koy leer bu dee fii nag mooy micro bi comme ni nga gisee nii boo leen xoolee bii boo commencé di enregistrer kii bi nii lay mel moom bu ko xasee ba commencé démarrer rek fii nii lay mel boo bëggee pause pour kenn di wax wala nga am looy def ma nga pause fii li ngay enregistrer boo ko bëggee supprimer ma nga ñëw suñu direct stop bi mooy bu fekkee def nga ba pare pour bëgg ko enregistrer pour bëgg a taxaw
peut être fii tamit am na ay yenn ci ay outils yu fi nekk yoo xam ne xëy na du jar ñu jël ko di détail waaye incha allah kenn ku nekk boo ci gëstoo da nga ci gis yeneen yoo xam ne amam solo lay doon. bu ko defee nag bu ko defee ñun buñ duggee ci suñu application bi ci cliquer kenn ku nekk ñëw ci ouvrir wala nga gës 2 fois nga xaar tuuti mu ubbil la sa application bi. bu ko defee nag fii gis nga ni mu la defal lii mooy moom da lay laaj na la ndax da ngay créer benn nouveau projet mooy ndax projet bu bees ngay créer wala boog da ngay enregistrer sa écran wala boog am na benn projet boo defaroon boo xam ne mi ngi fi boo xam yëpp ay projet la boo ci defee open bi mooy da lay ubbil foofu ñun nagam ñun dañuy def benn projet bu bees ñu ne nañ ko def lan nouveau projet léegi ñu def suñ nouveau projet bàyyi ko mu recherche tout daal dugg xam naa ne waroon nañoo leeral sax ne nan lañ koy installé ak yooyu waaye xëy na du ñàkk incha allah bu ko temps permettre ci kii bi ñu leeral ko ci bu ko permettre dañ kiiwee dañ fexe ba leeral nañu def ba installé ko ndax dafay am li ñu woowee code yoo xam ne boo ko installé mooy tax ba nga mën a fonctionne normal bu ko defee nag ñun suñ kii plateforme bi ñu am bi ñu duggee ci biir Camtasia nii lay mel fii nii lépp looy bëgg a importer ci moo war a nekk ci sa projet bi fii lay nekk lépp loo war a liggéey fii nga koy importer ko fii nii moom mooy li nga xamee ne lépp looy liggéey fii lay feeñee boo bëggee di xool li ngay liggéey nan lay mel yan effet lay am fii nga ko xoolee bu ñëwee fii la ñu woowee timeline nga xam ne boo xoolee fii li ngay ajouté mboolem liggéey boo bëgg a def fii nga koy ajouté te mooy timeline bi moom am na retour en arrière avance coupé dagg wala copier yëpp am na ci fii nii fii nag mooy ci côté bi fii nii boo indee benn effet souvent am na outil yu mu faral di àndal dafay feeñ fii incha allah bu duggee ci biir kii bi dana gën a leer bu ñëwee nag fii nii am na ay ongles yu mu ko composé boo xoolee média moo ci jiitu média bi ba nga xoolee fii nii am na fi mel ay xeetu ay vidéo wala ay son yoo xam ne boo ko soxlaa da nga ko mën a am tey ji bu ñu ci liggéey nii da nga gis ne fii ay day indi benn son exemplaire wala benn photo bu ma defee nii am naa fi benn photo bu ma liggéey nii ci kawam photo bii nii fekkoon soxla naa ko noonu la amee tamit ay son yoo xam ne mi ngi ci biiram ci biir fii nga xam ne moom mooy kii exemple boo ñëwee ci média nii ngi cliquer 2 fois ma xool foo xam ne comme vidéo laa soxla bu ñu animé yëpp da nga koy mën a am comme façon yii nii nga xam ne boo bëgg a yokkaale ci sa vidéo yëpp da nga koy mën a am même ci am na ay son noonu la amee ay texte yëpp benn bu ci nekk rek kii utiliser moom mooy xool lim ci soxla bu ko defee maanaam dana ci am yu bari bari yoo xam ne moom moo ciy nekk ci yëpp nga xam boo xoolee boo ci cliquer da ngay dala indi lim làmboo ci biiram kon lépp mi ngi nekk ci biir fii nga xam ne mooy ci librairie fii nii moom moo nekk ci kaw fii tamit ci lay commencé boo ñëwee ci bii yëpp am na ci benn bu nekk ak li nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne moom moo ciy nekk bu ko defee nag ci librairie bi foofu moo nekk nii yu bari bari am na fi yoo xam ne xëy na du jar détail ak du dugg waaye booy monter say vidéo par exemple souvent da ngay soxla xeetu mbir yi nga xam ne moo ci nekk dana dimbali pour nga mën nga coo yokk bu ñëwee ci fii nga xam ne nag moom mooy animation bi moom danañ ci animer comme texte bu ñu bëgg a bind ci kaw suñ texte suñ vidéo bi waaye it ay flèche bu ñu ko bëggee soxla waaye it des fois nga soxla ay rectangle wala ay ellipse wala yu ni mel yi des fois nga am loo bëgg na bëgg ci sa écran incha allah dina ci ñëw moom ji nii yi fin saa nga soxla tamit muy de leeral dara bëgg buy dem mu am benn flèche bu fay dem fin saa nga soxla lu mel ne touche clavier yi naan ko bës contrôle alt nga ne booy wax moo toog ak moom bu utiliser ci yii nii yëpp moom dafay nekk ci animation boobu bu ñëwee ci transition bi moom it am na façon transition yu bari bari fi nekk yoo xam ne moom it bu fekkee ne sa vidéo bi ni nga bëggee mu koy duggee wala boog diggante bi yaa xool noo ko bëggee dafay am bu ñëwee ci fii tamit moom it façon bi ñuy defaree ba nga xamee ne maanaam suñ écran bi suñ projet bi montage yi ñu ci bëgg a def ci ay muy transition yoo xam ne ay animation yoo doon moom it bu dee fi nit bu ñu bëggee def benn xeetu zoom ci suñu ay photo wala boog suñu vidéo yi benn saay fii mooy suñu écran bi mooy que ne suñu vidéo bi bu ñu xool souris bi ni mu mel nii bu fekkee da nga ci tànn benn boo xoolee sa souris bi boo paree bay leeral noonu lay mel fii bu fekkoon da nga bëggoon enregistrer dara directement bu dee fii nag bu fekkee ne dañoo bëgg a def li nga xam ne moom mooy def effet ci suñu son bi pour bëgg a gën a yokk volume bi wala wàññi ko wala yu ni mel
bu dee fii nag moom mooy kay dañ koy def ci vidéo bi pour buñ bëggee buñ enregistré woon benn vidéo tey ci benn année plan boo xam ne fond boo xam ne bu verte la wala ñooy xalfetu xadra buñ ñëwee ci fii moom moo ñu permettre wala nga bëgg a xaw a gaawal vidéo bi mu am diggante woon day gaaw bëggoo mu yeex yooyu yëpp dañ koy utiliser ci fii nga xam ne moom mooy fii nii bu ñëwee ci mémoire bi buñ continuer fii buñ bëggee bind benn texte wala yu ni mel kon loolu mooy ci gàttal rek gën naa yaatu loolu waaye ci gàttal rek loolu mooy li nga xamee ne moom mooy composé li nga xamee ne moom mooy jëmmi Camtasia bi ak li ci aju boo ko defee nag yow li nga war a njëkk def mooy lan mooy sa projet nga daa koy préparé nga préparé ko ba nga xamee ne yow doo ci jum ci benn côté par exemple man sans partie bi ma liggéey lépp soxla naa ko def naa ko ci benn dossier bii mu tuddee ko travail yaa xool loo ci bëgg a bind xëy na yii yëpp am naa yu ma soxla yoo xam ne bëgg naa mu dugg ci biir vidéo bi am na lu mu ci bëgg a monté man nag xaaral ma indi ko fii kon ni nga def mooy lan mooy da ngay buñ duggee ci suñu biir Camtasia bi dañuy ñëw fii ñu ci flèche bi nga gis nii ci suuf mu bind fi plus boo zoomé suñu kii bi nga gis nii moo nekk nii fii laay cliquer bu ma ci cliquer dalay indi wala nga bëgg si import même boo si importé sax dana dem import média moom automatiquement dalay yóbbu ci sa bureau wala yaa xam fi mu neex nga xool ba gis fi nga sa travail nga xool li nga bëgg a njëkk indi ci sa ay vidéo exemplaire ma tànn fi benn façon vidéo boo xam ne moom la bëgg a tànn yëpp ay façon exemplaire rek xëy na vidéo yu ñu téléchargé lay doon dañ koy indi fii rek pour leeral ci ma ne exemplaire vidéo bii nii bëgg naa ci def bokk ci samay projet ma cliqué ci moom mi exemplaire tànnaat bii nii ak bii nii choisir yi nga xam ne fi mu toll nii soxla naa leen te bëgg naa ñu ñëw léegi nii bu ko defee nga daal di def li nga xam ne mooy ok bu ko defee boo defee ok automatiquement dafay insérer sa mboolem vidéo yi nga xamee ne kii nga ko da ci daal di nekk bu ko defee nag li ci des mooy nag moom nga commencé liggéey timeline nag da ngay xam ne ay numéro lay doon boo xoolee fii nii nga gis ñu bind ci track 1 ci suuf nii ñu bind fii track 1 boo xoolee fii nii mooy que toujours ki nekk ci suuf maanaam moom mooy feeñ ki nekk ci kaw moom ngi koy nëbbee track 1 am na mën a am track 2 track 3 track 4 ça dépend ci yow ni ngay liggéeyee exemplaire bu ñu xëccee suñu vidéo bii nii da ngay xëcc kii rek ñëw rek daal di te yaa xam fa nga bëgg a rek ndax ci track 2 nga bëgg a def wala ndax ci track 3 wala ndax ci track 1 ma xam ko track 1 mu déggee track 1 mu cliquer nii da ngay gis automatiquement mi ngi commencé di daw. Gëstu bi tey jii di jàngal doomi daara yi seen comportement ak seen doxin ngir am ca way wu rafet ñu tànn tey. bu ko defee nag ci track 1 bi lan moo ci tege ma ne xaaral indi na beneen boo xam ne soxla naa ko moom it ci biir kii bi ma xaaral ma jël lu ci mel ne jumaay Tuubaa ji fii mooy vidéo bi mooy ma ko téléchargé voilà teg fi ñu toll nii bu ma defee nii ñu ne ñëpp. tey mu ko daalu ndamte wax ci mbiram ab jàngatam soxna May Kubra ko jàngat. bi ma mujjee indi xanaa ma nekk ci track 2 bi dafay muur li nga xam ne mooy bi nekkoon ci track 1 bi wala toujours booy indi benn da ngay bàyyiwaat xel loon balaa loolu sax boo nga xoolee fi ñu toll nii sama timeline bi ma nekk dafa xaw a gudd boo xoolee vidéo bi leen ba fee waaye pour boo bëggee gis lépp ba nga ñëw fii nii ñu bind moyen bi ci laay cliquer ma cliquer fii ñu bind moyen bi moom da lay wàññi sa timeline pour nga gis lépp ma koy moyen di moyen ba gis sama timeline nga xam ne lépp lay jàkkaar lool du génne fii léegi nag sama vidéo bii ma nekk li ma ci bëgg mooy lan bëgg naa sama vidéo bii nii di daw waaye en même temps bii di daw waaye bii moom benn yaa xam bu la neexee mu muur ko tuuti wala bu la neexee tamit maanaam leen di feeñ wala ñu bokk benn partie ni mu ko defee mooy lan bu ma cliquer nii ci kaw vidéo bii nii bu ma cliquer ci kaw vidéo bi ma cliquer ci kaw vidéo bi avant may def ma commencé dara ma cliquer nii ci kaw vidéo bi avant andi tuuti bu ma cliquer ci kaw vidéo bi nga xam ne boo neexee fii gis nga fii nii boo neexoon nga ko ci wàññi gis ngeen fii nii comme ni ngeen xamee gis nga boo xoolee ma wàññi ko nii yaa ngi gis mooy ma wàññi ko nii moo neexee ma cliquer bi ci bii mu daal koy wàññi fi wàññi degré bi wàññi ko ba gis amtaay bi kenn pour nag moom mu nekk ci kaw bii nii kon il faut da nga war a def bii mu nekk ci premier timeline bi mën a xam indi bii premier timeline bi waaye jégal bii daal di jël bi nga xam ne mooy sama vidéo bi mu bëgg mu feeñ ci kaw wala koy def boo xoolee fi ne bu ma pose defee nii léegi ci kaw léegi nag pour mu nekk ci digg bi da ngay cliquer ci kaw nii rek daal koy pousse ñëw teg ko nii mu feeñ nii bu neex boo ko bëggee wàññiwaat nga wàññiwaat ko bu defee daal di
daal di cliquer sa cliquer jàngat doomi daara yi seen comportement ak seen doxin ngir am ca way wu rafet ñu tànn tey Murtada Lo ndaxte wax ci mbiram ab jàngatam soxna May Kubra. léegi nag liñ ci waroon njëkk leer sax fàtte ko leer sax mooy que ni yow vidéo yi vidéo boo indi ak vidéo bu mën a doon dafay am li nga xam ne mooy son ak li nga xam ne mooy image bi daw ci biiram. léegi nag maanaam vidéo boobu boo cliquer ci kaw bu la neexee nga daal di séparer li nga xam ne moom mooy son bi ak li nga xam ne mooy audio bi fu mu ñëwee fii ñu bind leen séparer boo xoolee kii dafay anglais te ñun xam nga ne dañoo nira ci anglais bi bu ñu xoolee fii nii ñu ngi ci bind séparer audio andi vidéo buñ ci cliquer dafay séparer li nga xam ne moom mooy buñ ci cliquer nii da ngay séparer léegi boo xoolee léegi lii mooy sa image bi lii mooy sa audio bi mooy audio bi ànd vidéo bi xoolee bu ma ko poussé nii nga xool ma dawal sama vidéo bi boo xoolee son bi da nga gis amu dul son lan moo ko waral ngir ne son bi dama ko séparé léegi nekkul ci léegi vidéo day daw nii rek sans autant que muy ànd ak benn son léegi nag son bii nag bu ma neexee ma daa koy supprimer exemplaire boo ne ma supprimer ko bu fekkoon damaa bëgg a jël vidéo bii nii nga xam damay bëgg a ñëw teg ko nii ci kaw muy daw kon bu baax bu ma ko déggee nii daal wàññi kii bi jëmmam ja yaa ngi def cliquer nii ci kawam nii wàññi nga bu baax da ngay seetlu ne vidéo bi dafay daw waaye son bi léegi déggatoo son bi déggatoo ko kanam nga leer mu yàq dara ci li nga xam ne moom ngay def doxin du fërfëri loolu kon benn chose la bu fekkee ne bëgg nañoo séparer vidéo bi ak son bi bëgguñ son bi benn son bi di wax loolu benn méthode la am nañ beneen méthode boo xamee ne mooy que ni bu ñu liggéey duñu séparer fi kii bi li ñuy def mooy lan mooy que ni dañuy cliquer ci kaw son bi buñ cliquer ci kaw son bi nii cliquer ba mu ñëw nii boo neex nga wàññi ko boo ko wàññee nii boo xoolee fii son bi même moo nekkat fii nii boo neexee fii nga koy wàññee boo koy wàññee fii dañuy gis son bi gis nga ni muy wàññee ko boo ko bëggee yëgalaat nga daal koy yëgal ba mu gën a kawe même ci effet boobu bu ñëwee fii nii nga xam moom mooy effet audio bi bu neexee fii nii comme bu fekkoon ne dafa suufee nañ ko ñëw daal ko ci yokku xanaa bu ñu defee dafay gën a xóot boo neexee nga daal koy yokk bu fekkee ne nga am ay biru pensa nga am ay biru yoo xam ne bëgg biru yi di feeñ yii nii dañuy dimbali pour audio yi wala pensa ngay def benn animation comme ngay wax naan kon mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar kon foofu la ñuy tàggoowee comme ni ngay tàggoowee nga bëgg sa kàddu gi mel ne la xaw a wàcc wala mu xaw a yëg ci yii damay yëpp effet son yi dañu ciy dimbali pour ñu mën koo def bu ko defee nag buñ ñëwaatee ci suñu timeline fii nii am nañ fii lu mel ne exemplaire suñ vidéo bi nii ñu daa ko teg nii buñ ko tegee nii nag daal di wàññi exemplaire léegi nag moom boo xoolee fi mu toll nii mi ngi daw waaye fi mu toll nii bu demee ba agsi fii bu jeexee vidéo bi day continuer mooy vidéo bi moo gën a gudd boo la neexee vidéo da nga koy wàññi fii da nga ñëw nga jàpp ci cat li fii bu ma ko liggéey ci kawam nii damay jàpp fii nii rek daal di wàññi ba mu tolloog fii peut être boo ñëwee vidéo bu jeexee son bi ñaari ñuy jeexandoo xaaral ma wàññiwaat sama kii bi vidéo bi nii ma wàññiwaat ko nii teg ko nii ma nga xamee ne fi mu toll nii dafay daal di normal nga xam ne fi mu toll nii bu ma defee nii son bi fi ne boo xoolee mi ngi daw bu la neexee nga cliquer ci kaw son bi di jàngal doomi daara yi seen comportement seen doxin ngir am ca way wu rafet ñu tànn tey Murtada Lo ndamte wax ci mbiram ab jàngatam soxna May Kubra ko jànge nu mat teewul son bi ngi daw waaye wàññi naa son ba nga xamee ne du yàq dara ci lii tamit mën nga ko def ci comme tey ji exemplaire boo neexoon nga indi lu mel ne beneen son boo xam ne mooy daw ci beneen suuf son boobu exemple mu importé benn son boo xam ne xëy na pour dama koy mélanger ak sama vidéo yi exemple ma jël fi benn son boo xam ne exemplaire misaal lay doon jël benn son mën ngaa jëm si son yi dama jëm son yi pour jël fi benn son boo xamee ne dama koy mélanger comme tey exemple ma jël son bi comme ni ngeen dégg son bi baax na wala ma mën a xaar ma expliqué ko ndax bi xam na bu ko def bi nga bëggoon a jël ma jël fi beneen import média ñëw ci fii ma jël fi exemple ma tànn bi daal ci cliquer boo cliquer da ngay dégg muy wax قلرف محلقا ويذوب فيها للسماء يحكي شعورا عالما وصل الشعور قلرف محلقا ويذوب
man a xaaral ma wàññi son bi قلبي يرف محلقا ويجوب في هذه السماء يحكي شعورا عارما وصل الشعور الأنجما gëstu bi tey jii di jàngal doomi daara ويجوب في هذه السماء يحكي شعورا عارما وصل الشعور الأنجما وحكى لهم عن فرحتي متألقا متبسما قال الذي ما قلته ليت الفؤاد تكلما وجم من الفرح الذي غطاه حتى أبكما حتى الحديث يقوله مترددا متلعثما وحكى لهم عن فرحتي متألقا متبسما قال الذي ما قلته ليت الفؤاد تكلما وجم من الفرح الذي غطاه حتى أبكما حتى الحديث يقوله مترددا متلعثما قلبي يرف محلقا ويجوب في هذه السماء يحكي شعورا عارما وصل الشعور الأنجما يرف محلقا gëstu bi tey jii di jàngal doomi daara yi seen comportement seen doxin ngir am ca way wu rafet ñu tànn tey Murtada ndamte wax ci mbiram ab jàngatam soxna May Kubra ko jàngenu mat إيه وكان لقاؤنا خطفا سريعا مفعما بالحب فيضا دافئا مسترسلا بعد الظما dama ko pose ndax dafay indi mën a xam baa ko fii pour mu gën a mën a kii mu def nii boo xoolee fi nag son mi raw waaye dafa ndaw gëstu bi tey jii di jàngal doomi dafa nii nag mu yéeg boo kiyee da ngay gis ne son bi mi ngi gën a yéeg daara yi seen comportement seen doxin ngir am ca way wu rafet ñu tànn yéeg ko mu gën a yéeg tey Murtada ndamte wax ci mbiram ab jàngatam soxna May Kubra ko jàngenu mat jàllaabe lay faral a sol baase songay bu buñ jagal teg baxanaam ca bopp ba jël kaala bu fekkee nag da ngaa bëgg nag son bi nag daa daw ci ba kii bi jeex digg bi kese nga soxla da ngay ñëw fi nga ko yokk xëcc ko ba mu tolloo kii bi son bi ak li muy tuut heure bu jeexee dafay répété waat bu ko may nga àgg fi nga bëgg a àgg قلبي يرف محلقا gëstu bi tey jii di jàngal doomi daara yi seen comportement seen doxin ngir am ca way wu rafet ñu tànn tey Murtada ndamte wax ci mbiram ab jàngatam soxna May Kubra ko jàngenu mat man si ma ñuy yëpp commencé indiwaat bi dafa benn façon montage ma xaaral ma jël fi beneen may cliquer ci kawam ma ne léegi damaa bëgg a jël comme bii nii laa soxla ak sama timeline léegi ma jël sama vidéo bi ma teg ko ci kawam nii exemplaire léegi bii ma la ko xëcc ma la di gudd cliquer ci kawam diggante bi dafa gudd ma dawal jàllaabe lay faral a sol baase songay bu cliquer ci kawam ñu wàññi ko bu ko defee nag bii mooy ma def ko teg ko ci kawam ak muur ko bu defee ma xëccal ko nii ñëw nànk ma xoolee ma def nii gëstu bi tey jii di jàngal doomi daara mi ngi daw ci dama bëgg léegi sama vidéo bi ma teg ko ci écran bee nii def ko ci écran bi la bëgg a def léegi cliquer ci bii ma war a nekk ci kawam ma ngi juum ma commencé par zéro ma indi bii nii ci suuf nii ndànk daa jël bii nii daal ko yóbbu côté bii nii
tolloo ko ne kon tolloo ko fekkee naa bëgg mu tolloo moom mu tolloo ko ak moom def nii boo xoolee fi mu toll nii vidéo mi ngi daw waaw bëgg mu tolloo écran bi ma koy tolloo wàññi mu tolloo écran bi nga xam ne moom laa soxla ba nga xoolee comme journal li ngeen gis beneen vidéo buy dawaat ci ginnaaw nga yaakaar ne vidéo bi beneen télé bu ñu teg su fekkee télé bi la waaye dañ ko monté ba nga xam ne léegi dafay tolloo automatiquement nga xam ne moom mooy kii bi boo neexee fi ne nga jëlaat benn même vidéo bi nii nga jëlaat ko nag léegi nag teg ko ci kaw kanam nii waaye bii nii bu baax ma ne xamal dindi son bii nii ma ne xamal dindi son bi ma wàññi son ba nga xamee ne dana wax waaye du yàq dara ci nga xam ne mooy kii bi ma wàññi kii bi moom it tey jii ma xamante ko nii ma xamante ko nii bon tey jii am na kuy journal fii mu ko kii ma xamante ko nii pour mu ñu yàq dara nga xam ne boo amoon kuy journal fii lay toog misal exemple bu toogee di journal ne moo defee ni muy wax. gëstu bi tey jii di jàngat doomi daara yi seen comportement ak seen doxin ngir am ca way wu rafet ñu tànn tey Murtada Lo ndamte wax ci mbiram ab jàng. bëgg nañ benn son wala benn vidéo moo placé woo ci ginnaaw beneen moroom vidéo am lii nag da buñ neex daa koy def léegi nag ginnaaw boo xam ne xam nañ loolu lépp li ci des mooy nan la ñuy defee maanaam vidéo bi mu kii ñu exemplaire ñu animé ko mu animé suñu vidéo yi fi ñu toll nii bu ñu neexee comme tey jii comme vidéo bi nii ni muy kiiwee nii mën a xaaral ma si indiwaat ko daa ko indiwaat à nouveau ma indiwaat à nouveau teg naa ko nii vidéo bi boo neexee gëstu bi tey jii di jàngat doomi daara yi seen comportement ak seen doxin ngir am ca way wu rafet ñu tànn tey Murtada Lo ndamte wax ci mbiram ab nii bu defee boo xoolee boo defee nii jàngatam soxna May Kubra ko jàngenu mat xeet dugg si lay doon xool leen bu vidéo bi commencé rek noonu lay nii lay dugg nga ne vidéo bi boo neexee ma daal daggaat fii kilibaat fii nii nga dagg naa fi beneen mu fi benn ñaar fii daal defee beneen façon wax na moom beneen dugg si lay doon nga xam ne boo xoolee ma def vidéo mu commencé gëstu bi tey jii di jàngat doomi daara yi seen comportement ak seen doxin ngir am ca way wu rafet ñu tànn tey mu moom it xanaa boo xoolee comme ni nga gisee benn vidéo ba nga gis dem ay façon dugg si yu bari lépp nii rek nga koy defee nga xam ne boo xoolee toujours benn vidéo day dugg si gëstu bi tey jii di jàngat doomi daara yi seen comportement ak seen doxin ngir am ca way wu rafet ñu tànn tey Murtada Lo ndamte wax ci mbiram ab jàngat noonu lay mel bare na ci animation yi bu ñu neexee même suñ vidéo bi nii vidéo bi mën nañ ko mën nañoo kii ñu jël fii mais benn comme façon bi daa koy def ci vidéo bi nii wala vidéo bi bu waa def gëstu bi tey jii di jàngat doomi daara yi seen comportement ak seen doxin ngir am ca way wu rafet ñu tànn tey Murtada Lo ndamte wax ci mbiram ab jàngatam soxna May Kubra ko nga yokkaat ci beneen nii mais nag moom même kii bi jàngenu mat danga xoole fii tamit am na ay jàllaabe lay faral a sol baase soŋoy bu buñ jagal neex ñu defar ko nii yokkaat ci beneen boo xoolee teg maxanaam ca boobu ba jël kaala ga wekk Murtada bu taxawee melaw murit c'est-à-dire la yor te def farit jëmmam ja yaañ ji def jadit mu santuloo di Murtada kanam nga leer mu neexiree jekkaw doxin du fërfëri benn effet xaaral ma jël fi benn effet comme lu ci mel ne ma xama ci def beneen photo exemple benn photo ma jël fi photo ci sama travail bi nga xam ne defoon naa ko muy dossier bi ma jël fi benn photo exemplaire photo sëñ Mountakha yàlla yàgg lool te def mboolem kii di nuyu ma jël photo si Mountakha bi nii dinañ gis mën naa ko xëcc xëy na kii bi te photo si Mountakha bii nii dama ko bëgg a zoom di ko zoom ak zoomaat boo xoolee fii nii ngeen ñëw fii ci kii bi fii nii mooy ci animation fii mën nga ko zoom boo xoolee fii boo ci liggéey nii wala nga daa koy zoom ba nga xam ne dafay gën a jege boo ko zoomee ba gën a jege nga daa koy dugal bu defee boo demaatee ab diir boo demaatee ba ci kanam gëstu bi tey jii di jàngat doomi daara yi seen ki liggéey fi beneen liggéey nii nit daa ko ci defaat ko dégg
bu dawaatee ba ci kanam tuuti comportement ak seen doxin ngir am ca way wu rafet ñu tànn tey Murtada Lo ndamte wax ci mbiram ab jàngatam soxna May Kubra ko jàngenu mat yokkaat beneen zoom boo xam ne damay jël benn diggante kese nga xam zoom bi yaa ko fa place bu la neex mu ne nga place ko ni mu ngi jumaa ji nii nga def nii te boo xoolee maa ngi gisoo ko zoomaat boo xoolee image bi da nga gis ne dana am ay façon gëstu bi tey jii di jàngat doomi daara yi seen comportement ak seen doxin ngir am ca way wu rafet ñu tànn tey Murtada Lo ndamte wax ci mbiram ab jàngatam soxna May Kubra ko jàngenu mat jàllaabe lay xëcc nii mu ne mën a xaar ma xëcc ko ma ne la sama kii bi toujours rek moom li ngay yokk ci fii da nga gis ne am na kii boo xam ne moom moo lay permettre pour boo bëggee gën a yokk sa yëf yi gën ko yokk mu gën a gudd yëpp man ko mën a am awee melaw murit saadix la yor te def farit foofu nag jëmmam ja yaañ mu gën a yeex comme ni muy zoomé noonu même fii ci côté bi fii nii nga xam ne boo xoolee fii ngay yokkaat fii wala nga wàññiwaat fii ak capacité fii nii nga def ko maa nga xam ne dafa mel ne dañu woowee transparent nga xam ne boo xoolee da ngay dem ba doo gisati kon léegi nag nga gis vidéo bi waaye en même temps it photo bi day nekk ci kii bi kon dañu xam ne bu daw nii ay bu buñ jagal photo bi ci kaw teg maxanaam ca bopp ba jël kaala ga wekk Murtada bi nga ko réglé fii bu rek taxawee melaw murit lay doon. saadix la yor te def farit bu ko defee tamit jëmmam ja yaañ ji def jadit animation mu yi santu loo di mën naa Murtada jékki-jékki rek ma ne dama ci kanam nga leer mu neexiree jekkaw doxin du fërfëri wala dara comme fii ni ñoo xam fii libéré bi fii mën nañ ko defee fii ci média bi waaye maa ngi ci animation bi fii nii mu ñëwee fii teg si ma ñëw daal di daa koy teg fii daa ci bind exemplaire ma def soxna May exemplaire mooy kii wax yaa xool bu fekkee ma bëgg bind turam daf ko ni moom mii bu fekkee nga yaa ko boo neex nga daa koy yokk nii yaa xam noo ko bëggee boo xoolee fi ne mi ngi ci sa timeline bi fi ne boo neex nga daa koy animé waale moom buy ñëw duggin bi duggsee bu ñëw ngay def ma daa koy animé ci benn effet boo xam ne ci benn effet ñëw ci animation bi façon bi muy duggee ma ñëw ma def nii daa ko ci yokkal moom wala fi ne mu avancé sama kii bi avancé ko fii mu ñëw bu war a indi kii bi ma xaar ma kii wala fii am nga leer mu neexiree jekkaw doxin du fërfëri di ndaw lu dër du ab dori kookaa di Seexu Murtada mak ne nag toujours loo indi boo gisee diggante bi ni mu mel xamal ne noonu lay yàggee diggante bi ni mu mel xamal ne noonu lay yàggee boo neexee nag nga xëcc ko mu gën a yàgg nii nga daal def nii nga daa ko bàyyi noonu nii boo defee nii lu dër du ab dori kookaa di Seexu Murtada xaafiya gii la jànge woon 2008 ay at moom ñëwoon 2014 la tàbbi woon comme ni nga xam ne noonu nga gisee ci vidéo yi ñu naan historique fil xanaat nga xam ne boo xoolee am na benn ci vidéo moo ci defoon léegi comme ni exemplaire da nga vidéo bi day dem moom yàgg mu def historique fil xanaat comme vidéo commencé mën nga ko def fii nii exemplaire fii ma xaw def mu def ko mu nekk ci commencement bi wala bii nii vidéo bi nii ma xaw ma def ko ay parties fii bu ñëwee fii ne ci benn ma def fii ma def fi benn dégg nga bu ñëwaatee bi ci fii man xam daggaat ci beneen nii ma def fi nii daa ko daggaat nga xam ne lu neex nga daa ko animé dégg nga comme ni ñu wax léegi ci animation bi rek moom dañu waat bii nga ne vidéo bi moom yaa xool ba gis ni nga façon yi nga bëgg moo koy def mu daggaat fi beneen daggaat ko fii ñëwaatee mu neex ma teg ko nii suuf nii daa koy daal ci kiiwaat daa koy kiiwaat daa ko daggal mooy neeral ko defal ni ñoo def fii mooy daa koy daggaat bu ne ba vidéo bi jeex nag mooy comme nii nga xool leen commencé vidéo commencé rek ñu gis ne gëstu bi tey jii di jàngat doomi daara yi seen comportement ak seen doxin ngir am ca way wu rafet ñu tànn tey Murtada Lo ndamte wax ci mbiram ab jàngatam soxna May Kubra ko jàngenu mat jàllaabe lay faral a sol baase songay bu buñ jagal teg maxanaam ca bu ne ba ci bii
bu avancé waatee ba jub bii xool leen fii tamit doxin du fërfëri di ndaw lu dër du ab dori kookaa di Cheikhu Murtada xaafiya gii la jànge woon 2008 ay at moom ñëwoon yëpp boo xoolee 2014 la tàbbi woon Azhar di jàng Murtada ñanal ci at mu am fa bac bu demaatee ba ci kanam mu ñëw fii ba ci kanam fii nii mu defaat fii ne abonné journal arabe bu làq sens yaa ko ci def te am njariñ di Murtada yaa ko ci def xolam ba daara jee ci ne defal na leen lu baax fu ne xàmmeewul mag ak gone ca seen la lam ga Murtada amul lu ëpp daara ji xamul fudul ci daara ji demul fudul ci daara ji mu assasaari Murtada. باتخاذ الإجراءات التالية: سبسكرايب، لايك، xoolal ma am na ay son كومنت، nga bàyyi xam ne favorite. nga dindi son yi ba nga xamee ne wala nga enregistré li ñu ci bëgg a enregistré waaw léegi bu ñu xool nag fi ñu doon ne ñun suñu timeline bi fii nii dafa bëri ay liggéey yu fi nekk yi am ay liggéey bari yu fi nekk même bu fekkoon da nga am sa turu chaîne nga bëgg muy feeñ fépp comme tey jii ma ne sama turu chaîne kat exemplaire moo xool ndax naa ko dinaa gis exemplaire benn photo boobu mooy war a def sama turu chaîne bi exemple nga xam-xam bi naa ko gis maanaam exemple ma ne moo xool ci kaw fii ma ne bii exemplaire moo nekk nii exemplaire ma ne bii laa bëgg ma nekk sama turu chaîne moom it moo ko indee moo ko def ci kaw ma xamante ko ni fi ne maa ngi ci timeline 4 fi ne heure boo ñëwee boo indee benn dina timeline bi day gën a yokk waaye fi ne bu am na fii lu mel ne benn xeetu benn bët boo ko defee mooy dafay nëbbu li nga xam ne mooy sa timeline boo defee nii dafay nëbbu sa timeline dafay nëbbu moo tax bët bi noonu ko bañ a kii léegi nag sama kii bii nii mooy kii bii nii ma bëgg bu sama vidéo yi commencé ba ci kanam rek mu doog a ñëw te waaye nag ma bëgg mu feeñ fépp mu koy def nii ba daa ko toll ak sama vidéo fi mu yem damay jàppaat nii da koy waaj daa koy kii nii ci kawam yéegi daal sama timeline bi ci kaw daa koy wàññi comme toujours boo wàññee ba mu toll kii bi rek maanaam ba nga xam ne fi nga bëgg mu yem fa rek fi nga bëgg mu yem fa foofu la yem mën na xam wàññaat ko bu ñëwee ba ci tere bi mu toll gis na day def benn tere ma bàyyi xool leen fi ne vidéo bi commencé gëstu bi tey jii di jàngat doomi daara yi seen comportement ak seen doxin ngir am ca way wu rafet ñu tànn tey xoolee fi ne dafa xaw a rëy dama koy cliquer ci kawam daa koy wàññi wala wàññi ko ba nga xam ne ba am taay ba bëgg yi teg ko nii na xaaral ma animé ko pour muy tëb wala boog muy dem dama ko ñëw nang yaa xool façon boo ko bëggee ma xool ma xam muy demee ne la mais muy def ne nga xam ne ab diir lay def ab diir ne du daan boo neex waaw boo neex nga wàññi ko nga xam ne bu dee dem ab diir daal ñëwaat bu neex nag heure mu feeñ ci vidéo bi lépp rek ci kii bi léegi nag bu defee ne vidéo bi buy daw ba mu yàgg ma def benn flèche bëgg am lu ma leeral mën naa jël benn flèche ma ci cliquer flèche bi nii bu ñu flèche ñëwee nii lay def bu ñëwee ba ci kaw day def benn flèche pour ngay leeral naan dara wala ma leeral dara naan kadar nangam am na benn rond wala dara. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. ko teg fi ma ko bëgg a teg bu ñëwee foofu rek loolu lay leeral te ci exemple bi bu ñëwee fii doo xool bu ñëwee ba ci kii bi di nga xool ne waaw loolu lay comme que yaa ngi fii ñëw na fi gën comme fii nii wala fi benn rond boo xam ne daa am lu ma bëgg a souligner foofu ba tey tamit comme bu ñëwee ci beneen bi mooy bii nii moom dafay def comme tey jii am na lu ma bëgg a nëbbu comme ci vidéo bi nii kii scène bi bu moom feeñ wala boog kii di wax nii comme ni nga ko gisee ci seen vidéo yi gis ne dañuy nëbbu kanam ki wax ma nëbbu ko nii boo ko nëbbee nii fi ne boo xoolee moom bi wax doo gis kii vidéo doo gis kii wax nga gis ne rek dafay def kii yoo xam ne moo ciy feeñ yëpp bool neexal ko ci façon yi nga xam ne moom it nga gis ci vidéo yu bare bari yoo xam ne dañuy gis ne waa ji kii wax façon lay doon yoo xam ne day wax boo neexee nga mat comme zone bi boo neexee mu ne comme façon bii maanaam beneen façon lay doon moom it maanaam boobu toujours nag yow booy def da ngay def fii nga xam ne moom mooy kii bi mooy ينصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الإجراءات التالية: سبسكرايب، fi nga koy avancé di ko annulé fii yëpp boo xoolee moom it ci façon yooyu la doon boo xoolee fi ne toujours sama timeline mi ngi bëgg a bëri ay liggéey. لايك، كومنت،
favorite. beneen nëbb na fee diggante benn comme diggante bi mu nëbb nii moom da koy bare yaa koy def léegi nag yow li ngay liggéey nii lépp boo ci paree ba nga xam ne pare nga ci li nga war a liggéey lépp nag da nga ko war a boole mu nekk benn da nga koy sélectionné tout comme ni nga xamee woon contrôle A mu sélectionné lépp next moom next timeline bi contrôle G moom mooy boole. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. groupé boo defee groupe mooy contrôle G. إن أعجبك waaw li ma xoolal sama timeline bi fi ne lépp fi ne nekk na benn fi ne li ma montage lépp fi ne nekk na benn fi ma xoolal gisoo maanaam fi ne benn sama track yi benn track dama ci nekk ëpp na benn track ma xoolal track yi lépp nekk boole ko boole. gëstu bi tey jii di jàngat doomi daara yi seen comportement ak seen doxin ngir am ca way wu rafet. beneen boo xamee ne moo nekk fii exemplaire pour mu bokk sama ay track wala bu am benn son boo xamee ne pare naa ci mën a xaar wàññi ko nii xaar ma def bii mu nekk fii ci kaw comme bu dee diggante bi lii moom boo neexee comme son yi wala vidéo su vidéo bi jeexee rek automatiquement bii da nga ko si sësale nii si timeline bi nii rek waaye bu dee da nga bëgg muy daw ci kaw da nga ko def ci kaw nii comme ñun ni ñuy def nii nga xam ne moom bu baax bu vidéo bi daw buñ ci nii daa koy def nii wàññi ko nii teg ko nii exemplaire nga xoolee nii bismillahi finin adala ya allah dawi baqa adin بفيك يا الله يا من له الأمر يا من لا شريك له وسيء bëgg naa ko yokk ci comme nii bu fekkee ne son bi mu tudd nañ ko enregistré woon ma yokk moom it mu gën a kaay waa li mu mel noonu lay mel moo warloo woon tàngal café su bëggu jot ba muy ne fi te booba yéen lu fi nekk du gêne morom bi kon lii lépp dama koy mën a am ci li ñuy woowee li ñuy wax timeline bi léegi nag beneen kii bi ñu ciy leeral ci kii bi mooy fi ne bu ma defee nii ma bëgg ko boolaat ma def contrôle A contrôle G mu boole lépp fi ne boo xoolee lépp benn track la am ëpp na benn track léegi nag man maa installé beneen kii ma installé beneen vidéo comme par exemple fii ma inséré fii sama travail gisoon naa fi benn kii boo xam ne exemplaire na xaaral ma inséré exemple comme tey jii nii comme nii bu ñu xoolee drapeau bi nii ñu teg ko nii ñu ngi gis yaa di dawal kii xool drapeau la gëstu bi tey jii di jàngat ndax mu feeñee da ngay pour nga loolu da nga ñëw ci fii ñuy woowee ci kii bi ci effet yi fii suuf mooy bi ñu wax léegi mooy visuel bi fii nii nga gis ngeen kii boo ko jëlee boo ci cliquer nii rek moo cliquer nii ba ci kawam nii ci kaw bii nii kese daa ko ci teg nii ba fii nii fi benn ongles yu feeñ fii nii mu cliquer fii nii ci vert bi fii nii daal laal bii nii bu ma cliquer nii boo ko tegee nii ci kawam rek dafay dindi lu vert lu vert lépp lay dindi waaye boo xoolee ba tey lu vert des na ay trait boo nee nga daa koy wàññi ci fii comme ni nga xam ne fii boo xoolee di wàññi ba nga xam ne dootu deset dara du vert moo xool moo defee mi daara yi seen comportement ak seen doxin ngir am ca way wu rafet ñu tànn tey Murtada Lo ndamte wax ci mbiram ab jàngatam soxna May Kubra ko jànge gën a guddal ma gën a guddal vidéo bi wala daa koy copier amaat ci beneen collé amaat ko fii bi exemple fii nii moo ñëw def kii ba foofu moo xoolee fii njëkk a def ci conférence bi ñuy waxee ci biile baas journal arabe bu làkk sens te am njariñ di Murtada xoolee vidéo yi fii nii effet yi am yëpp comme fii nii ci lay amee boo neexee comme bi vidéo bi ma def ko comme couleur vert bi nii man boo xoolee comme noonu lay mel it mu santuloo di Murtada gaaw mu gaaw ci diggante bi nii moo xoolee dana gën a gaaw bu defee nii kanam nga leer mu neexiree jekkaw doxi baasee soxoy bu buñ jagal teg maxanaam ca boobu ba jël kaala ga wékk changé couleur bi yëpp heure boo defee dara boo xoolee fii am na ay effet yu fi nekk mën nga changé couleur yooyu def ay couleur yoo bëgg ci fii
boo ci kii nag boo nee ci flèche bii nii mooy lu mel ne plus bii nii ci koñ bi ci nga koy dindee mooy plus bii nii boo ko defaatee boo ci liggéey dafay effacé effet yi ñu mujj def dafay ba kër ngay àgg ci bi nga xam ne moom fi nga bëgg a yem moo boolee nii lépp nag ma def contrôle ak A def contrôle G mais dafay daal di boolewaat lépp mu nekk benn contrôle G war nga def clic droite mais ci li ñu bind groupé na ko ma war ko enregistré da nga ñëw fii nii ci ñu mel ne kuy def partage fii ñu ngi fii ci koñ bi fii ci koñ bi ci ngay cliquer boo ci cliquer nii day indi li nga xam ne mooy comme ni nga koy enregistré ma def bi ci kaw mooy cliquer bi ci kaw da def ok léegi nag mu laaj man noo ko bëgg a enregistré paramètre bi fii après naa ñëwaat léegi mën a xaama jël ma def ko beneen dinaa mën a xaama def ko nga tànn fi façon bi façon YouTube lay doon ci Google Drive wala nga def façon boo xam ne day mën a liggéey téléphone yëpp mën a xaama def comme bii rek téléphone yëpp da koy mën a jël wala ciy cliquer waaye am na kii dafa xaw a gudd xaaral ma xool bi nga xam ne dafa xaw a gudd daa koy dindi ngir bañ a yàggal suñu liggéey bi ma dimbali lépp rek léegi daa koy supprimer léegi indi rek benn boo xam ne dafay xaw a gàtt fonction bi ñu amoon bu defee lu mel ne kii bi son bi indi fi tuuti rek moom it wàññi ko moom it wàññi ko doon na ma bëgg ma wàññi son bi tuuti bu defee indi fi lu mel ne benn bi wala jumaa ji قد يرف محلقا ويجوب في هذه السماء يحكي شعورا عارما وصل الشعور الأنجم di cliquer ci kaw moom it moom moo la nekk fee ci kaw moo ci bii moo ñu ko moo neex bii la bii dafay daal def nii gëstu bi tey jii di jàngal doomi daara yi seen comportement seen doxin ngir am ca way wu rafet ñu tànn tey muuta daal lu ndamte wax ci mbiram ab jàngatam soxna May Kubra ko jàngenu mat jàllaabe lay farala sol nga def ci ay quelques montages ci yëpp bu yàqal bu la neex montage yi moom benn bu ci nekk ak montage bi ngay jënd ko naa wuti Maroc ngir yeggalee fa Murtada amoon na moom shahadatu husnu suluki day ku jub woyof ci wet ba mel ne ko rafet jikkoo di Murtada dori kookaa di Cheikh Murtada maafiya bii la jànge woon 2008 ay at moom ñëwoon 2014 la tàbbi woon Azhar di jàng Murtada ñanan ci at mu am fa bac ci saa si rek la daal fa jug jël vol ba naaw wuti Maroc ñu koy fii nii ñu tànn fii nag li ñu bëgg a def façon bi ñu bëgg a enseigner ko exemplaire ne bi téléphone wala boog
nekk comme ay YouTube sans dépassé quelque rek ma def ok nga def suivant bu defee suivant fii nii nga xool projet bi na ko bëgg a tuddee ma def ko ma exemple travail rek exemplaire fii nii ci ngay enregistré fu nga ko bëgg a enregistré yaa xool man xaaral ma def ko ma nekk ci sama kii bi sama travail ma def nii daal def ok daal def suivant léegi nag nga gis ne dafay commencé léegi dina ko dina enregistré li nga xam ne moom mooy sa vidéo bi ñoo xaar tuuti ñu xoolee fii léegi bu ñu seetloo fi mu toll nii enregistré na ko pare bu defee terminé gis na léegi daal dem ci sa fi nga ko enregistré woon ñu génn ñu dem fi ñu ko enregistré woon exemplaire ba ñëw ci sama bureau bi ci fi ñu bind travail mooy travail boo xoolee moo nekk nii fi ñu bind travail da koy def nii mais nag da ciy bàyyi xel leen mooy que ne boo xoolee fii da ngay amaat li nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne heure boo ci paree boo ko cliquer nii fi ne ma leeral loolu lii pare ñaar bi lépp boo xoolee pare na lépp loo xam ne moo ci vidéo bi ngay seetlu na fi daal di ko daal di feeñ dara bi taxaw gëstu bi tey jii di jàngal doomi daara yi seen comportement ak seen dox. li nga xam ne def nañ ko ci suñ kii bi moo ci nekk waaye léegi yow booy liggéey da nga ko war a di enregistrer même kii bi nga xam ne heure bu ëllëg si biir boo ñëw ci file fii enregistrer suuf nga xam ne ëllëg si biir heure bu mu amee lu mooy defoon loo wala sa kii nekk saw la nekk bu mu amee lu ma ci yokk wala loo xam ne mu enregistrer suuf rek bu ma ci amee lu mu ci yokk lu mu ci war a dindi te fàtte ko damay permettre pour man si def ay modification wàññi lu ma ci yokkal wan ci dindi dara lépp nag ma ne kii boo xoolee fii nii ci kaw ni fii dinaa ci mën a def comme wàññi taayu kii bi wala ma yokk ko ci fii am na ci bëri yoo xam ne xëy na dañuy gis dañuy xam ne rek nit ki bu ci yàggee it dina ko yàgg xam ndax daanaka defuñ ci ay détails ngir di bañ a gudd vidéo bi wax dëgg yàlla bu dee buñ jëyee fii nag mooy que ne buñ ci cliquer nii da ngay mën a déplacer vidéo bi nii déplacer ko fii foo ko déplacer nii bu dee da nga doon ko def comme façon loxo bi nii moom it jëmmi kii bi ngay déplacer jëmmi sa vidéo bi nekk ci timeline bi nii bu dee fii nag boo xoolee mooy da ngay wàññi lii nii mu wàññi ko nii ba mu ndaw wala ma gën ko yokkaat lii lépp da nga ko mën a am ci côté bi am na ci yoo xam ne wax dëgg yàlla bëggoon ko le waaye loolu rek moom mooy li taxoon leeruñ ko lu ci mel ne fii tamit libre bi fii bu ci def ay vidéo wala nga def ay dara da nga soxla fii yenn quelque ay son wala ay yooyu boo ñëwee fi da nga ci am yu bëree bëri bu ñëwee ci foofu leeral nañ fi tamit leeral fi lu bëri fii tamit leeral nañ mooy bi ñuy zoom suñu curseur mooy pensant vidéo yi ne gisee muy zoom benn curseur muy zoom benn place wala nga gis mu am benn kii bu zone ñu xoolee suñu vidéo yi yaakaar naa am na ci yoo xam ne nga gis ne dafay xaw zone moom moo ciy nekk incha allah même vidéo bi ngeen di gis ni ñu koy réaliser bu ñu ko demee ba ko enregistré dina ci feeñ yëpp bu ñu xoolee moo ci feeñ nii ci effet bi fii nii bu ñëwee ci bu ñu bëggee enregistré fi benn son fii nga bëgg a yokk sa qualité son bi gën ko yéegal wala wàcc wala dina ay bruit yi nga koy am foofu bu dee fii tamit comme bu ñu bëggee dindi benn année pana wax dafa fond bi dafa verte wala yu ni mel bu ñu ñëwee ci mode fii nii bu bëgg def fii benn comme bind dara bu ma defee nii texte bi fii ma bind fi dara bind fii exemple ma bind fii loo ci bind fii dara wala ma jël beneen bi ma jël bii suuf mu kii liggéey nii ñëw nii bind fii dara benn commentaire wala loo bind rek ak foo ko mën bind foo bëgg mu feeñ fa boo defee boo paree boo defee nii boo xoolee moom accès foofa rek nga dégg loolu day génn accès foofa rek loolu day génn yow yaa xool nag noo ko bëgg mu génnee ko yow rek nga yokk ko yëpp bu ne da nga yokk fi muy kii nga ne heure boo kiiwee nii accès foofu jël bopp naa wuti tur wala boog sa turu chaîne bi wala boog baar bi nekk yëpp da nga koy mën a am foofu bari na ci bare yoo xam ne dëgg yàlla bañ a guddal ndax li ñu bañ tax na xam nañoo guddal tuuti sax moo tax daanaka luñ ci bëgg kii am na ci tamit lu mel ne comme tey jii xëy na mën naa am ñu ngeen soxla ko lu ci mel ne tey jii exemplaire
ma génne fi benn vidéo wala ba génne fi benn son bon xëy na am ngeen yaa laaj fu ñu ko defaree lu ci mel ne comme tey ji exemplaire comme vidéo bi nga xam ne moom suñ commencement vidéo yu bare bare da ciy nekk comme lii nii façon bi di nëbb nii ci biir foofu dañoo jël ay vidéo yu bare bari kii ko daa koy boole nga xam ne bi ñu ñëwee ba war a enregistrer fii daal di ñëw ci fii nii dañ koy def mu nekk paramètre xam nga fii nii dañoo tànnoon fii bii paa dañ ko tànn mu nekk bi ci kaw exemplaire mo toujours bi nga ko fekk ci kaw mooy ci paramètre bi anam sax mooy paramètre mooy kii bi nii mooy setting bi mu jógee nii da def suivant fii nii am nga ci ay opportunité yu bare bare ci ba nga kiiwee ci feeñal ki vidéo fii nii fi man fi laa ko defee woon maa ñëw fii ma jël fii option bi ci kii bi ci HTML bi fii def suivant fii nii boo neexee nga ñëw nga def preview comme bu fekkee ne xëy na yokk nga ci daal option bi fii nii bu yokk ci benn photo exemplaire mu ci liggéey fii nii sama machine mu jël fi benn photo boo xoolee moo nekk nii photo boo neexee nga daal ko réel mu gën a ree pose ko nii bu dee fii nii mu yëgal ko ci kaw bu dee fii nii mu réel ko bu dee fii nii dafay mel ne transparent mu ne mën naa gën a leer mu ne mën na transparent boo xool suñ photo bi nekk suñ kii bi boo paree boo ci ok wee loolu nga gis ne moom mooy nekk ci sa montage bi nga xam ne mooy sa kii ma am appel bi kii ma bu ko defee yooyu mooy comme yi ngeen gis suñu vidéo yu bari bari comme ni muy feeñee ci kanam noonu loolu lépp fii rek lañ ko defaree incha allah xam naa vidéo bi dañ ko def ci ak yàkkamte lool ba jege defee moo tax lu ci bare bare taxoon ci benn par benn ndax dafa waroon nag ay vidéo yu bari bari wax ne part par part la doon waaye ma xëy na ñu gis ne ñu ko soxla xëy nañ ko xaw a yàkkamte moo taxoon te it wax dëgg yàlla ñu koy waaj ba am ci kersa moo taxoon ñu gaaw ko def nii rek ngir wan leen ko waaye wax dëgg yàlla incha allah danañ ci gën a yaatal def ci part bu gën a yaatu même premier pro CC ba nga xam ne ci montage nga xam ne boo xoolee ñu bari bari mën nañ jëfandikoo incha allah moom it am na ci yéen def ci ay vidéo yu am solo waaye bii moom ñu ngi ciitu bu baax lu ci xaw a am na lu bari loo xam ne war dañ ko programme woon pour leeral ko waaye fàttak xel mu sant jaxate tey moo ñax waa jàpp ba ñu fàtte ko waaye ñu ngi leen ciy jégalu bu baax a baax lépp leen ci gis loo xam ne lu jubadi la loo xam ne leerut comme ni nga ko xamee rek suñu ñàkk mën a leeral la ak tamit suñu dëng lamiñ du suñu jubluwaay ñoo leen koy jégalu bu baax a baax di ñaan yàlla ngeen ci jariñu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu comme يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس